sëriñ Maam Thierno mii agsi xam ngeen ni jamono ji daa xat te bari fuy sëriñ bi war a yàble moom mii moo ko fay teewal te xam nga nu xam ne sëriñ bi barab bii barabam la moo tax sëriñ Maam Thierno mii ñëw fekke si jataay bii ngir bañ koo tëyee nag moo tax danoo bëgg dañ koy jébbal kàddu gi sëriñ bi yëkkati ci ay kàddu bu noppee nu tàllal mu ñaanal nu ndax xam ngeen ni kat sëñ Muntaxa wax na ko léegi ak njaboot gi ni sa teewaay bi rek Mbàkke boo xooloon mbooloo mi taxaw ci buntu baas bi ñaanal leen doy na ko sëkk doy na sëkk sëñ Abdou Wahab mii di kilifaam doy na sëkk itam mboolem waa kokki googu yi nga dendal te yi say bokki bopp kon na ñëpp maa si déglu sëñ Maam Thierno Mbàkke. bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala muhammadin wa sallim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ma fekk yëpp mbokk julli mbokk taalibe ci aw góor ak jigéen maa ngi leen nuyu bu baax ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha man ak ñi nga xam ne moo booleel ñëw fii bis bi ngir ànd ndokkeel leen ñu am ci mbégte lool nag ndax yu bare waaye bala ñuy àgg ci loolu may jottali nuyooyu sëriñ bi di sëñ Abdou Wahab mi nga xam ne moo nekk ci boppu kër sëñ Bassirou Diop Samba Xadam di ko nuyu di nuyu njabootu sëñ Bassirou Diop di topp ci moom yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñooy sama mbokki bopp yi fi nekk di bokki kokki kër mënu ba ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte ci teew ci bis bu baax ndax barab bi xam naa bu baax li ci borom barab bi yéene woon muy sëñ Bassirou Diop ba ñu ko joxee defe naa ci ñu koy jëkkee yëg ci laa bokk ñëw naa fi ànd ak moom ay yoon ñëw naa fi yenn fi ak moom ay yoon ba nim fi naa la jumaa ji ba keroog bañ koy julli lépp ñu koy maa ngi ko ànd ak moom kon bu fekkee rëcc na suñuy gët ñun ñi desandi fi jaar nañu fàttaliku loolu te bokk ñaanal ko lu baax lañ ci bëggoon lu baax la ci yéene woon waaye bëgg lu baax ak yéene lu baax li muy jëriñ lépp am na ko ci tey ndax lam di def ci lu baax lépp man koo fekk ci foofee mu nekk tey di ko xeewalal te di ko leeral te bi mu ko fi bàyyee itam yàlla def tawfeex mu bàyyi fi ak njaboot goo xam ne yar na leen bu baax ci diine yar leen ci ak taalibe jàngal leen ba tey la mu bëggoon rek moom la ñu bëgg moo tax ñu des fi di wéyal loola moo tax ñu dugal barab ba lii ñu def tey man fee nekk kon ci turu sëriñ bi moo leen nuyoo ba noppi dama leen di jot li cantuk sëriñ bi ak mbégte bu baax waaye akub soññeen nag di leen soññeen ñëpp bu baax a baax ci li nga xam ne moom la seen waajur yi bëggoon muy bëgg rek lu baax bëgg diine bu baax a baax bëgg ak taalibe bu baax a baax bëgg ay bokkam te rafet doon lool ab taxawaay mën a taxaw dong yi lool te mën leen a toppatoo yooyu yu baax yooyu yi rek moom la leen sëñ bii dénk bëgg ngeen sax ci bu baax a baax di am mbégte ci ne ngeen koy gën a ñëpp ne waxtu wu ngeen masee wax sëñ Abdou Wahab dafa ndigal sëñ Mountakha ngir mu ñëw ci man wala mu dem ci sëriñ bi yëgal ko na ngeen ko bëggee woon defe na ko noonu danañ ko di teel a yëg di ko bàyyi xel bu baax
te loolu yitteem la ak taxawaayam boo xam ne jëmee ko ci kër gi jëmee ko ci kilifaam bi Sëñ Abdou Wahab jëmee ko ci ay bokkam kon li ci doom rek mooy ginnaaw bu ñu soññee ba noppi ci li nga xam ne moom la Sëriñ Basiru bëggoon di seen waajur di seen kilifa li mu ko bëggee woon ci lu baax mu sax ci ba nekkatu fi waaye mu naal ko tey ba ngeen mën koo jëriñoo nii ànd ko bokk yi ak taalibe yi loolu rek moom la dénk te loolu la leen soññ kon li ci des rek mooy dañuy ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu defal leen barke defal leen xeewal te defal leen jàmm ba lépp loo xam ne bëggoon na ko yéene woon ngeen taxawal ko ngeen man ko li nga xam ne noonu la ko yéene woon di jaajëfal bokk yi fi teew yëpp leen sant bu baax di rafetlu jotaay bi di rafetlu taxawaay bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci aw góor ak ci yéen ñëpp bàyyiwuñ kenn di ngi sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu sëriñ Maam Thierno Mbakke xol yi sedd na guy xel yi gën naa dal barab bii noo ngi lay wax ni mbooloo mu takkoo takku ñoo fi jullee si ajjuma di fi joxe waxtu yi kon nag loolu sa waajur wala son sëñ Muntaxa sëñ Abdou Wahab wuyu leen sëriñ Maam Thierno Cheikh Mouhamadou Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg nekkal fi sëriñ Touba ak naal yu rëy yi mu laal ak mboolem liggéey yi mu liggéey ak mébét yi mu am yépp yal na ko yàlla àggale ci barki sëriñ Touba bi mu ñëwee xam ngeen ni la waajuram wa sëriñ Basiiru nekkoon ba ñépp ku tudd xam-xam tudd sëriñ Basiiru waaye sëriñ Touba Xaadim Rasul sa maam di baax ja xam-xam rek a taxoon mu sanc dëkk bii wàccal u dahban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi université baa ngi nii yal na ko yàlla àggale kon nañu tàllal sëriñ Maam Thierno ñaanal nu wéyal li nga xam ne moom mooy cérémonie bi sëriñ Cheikh Diouf wakaana aqan waajal yow la ni jox kàddu gi nga wax ci turu mboolem daayira yi yépp waaw koy tàllal leen te wax amin amin sëñ bi dundu doyal ci jotaay bi waaye xam nañ ni yitte yi bari na te xat-xat yi bari na te foo nekk ndigal rek Mbàkke moo la fa bàyyi amin yaa rabbal alamin amin